sant yàlla war nañu ci fekk gi ak tal te ñaan ko may ñu ci toog fii nga toog ci dundal ko ni ko bëggee ndax lu ko ñor la la wax ne kullu amali ibni aadama lahu illa sawm fa innahu lii wa ana ajzi bihi jëf doomu aadama moo ko mën tam des woor man maa ko mën te maa ci fay waaye nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jur na ne am na lu war a tax woorkat bi bañ a dajeel fay weeru góor lim doon xiifal lim doon nar lépp dem ci neen te loolu yomb lool ci jullit ñi ci ëpp dëkk ci koor ñu dul koor te moo di wax jaaxaan ak jëf-jëf jaaxaan nee na man lam yadaa qawla zuuri wal amala bihi fa laysa lillahi haajatun fi an yadaa taamahu wa sharaabahu nit bi du wooree ci li ci des moo xam ne wala tànk wala nopp wala làmmiñ wala leneen mel noonu nee nañ war a woor أمسك عن النظر للحرام والمشي والسمع مع الكلام وكل فكرة رديئة كما أمسكت عن أكل وشرب علما فالصوم أن يصوم كل عضو عن كل ما يفضي فتن بسهل ودوم جدي بوم يالكامتي كي دوم تلير كون جات بسون te bu soo itam mu jëfandiku lu yam ba du mel ne bàyyi ma ci ñàkk a jot fay koor teraw ko sax ci lekk ak naan ndax bàyyi ma li baaxoo lekk ak naan ci guddi bëccëg du yàgg doon jéem koo def ci genn guddi moom xamul loolu woorkat bi booy nag day jéem loolu te ku baax ki tere waanam loolu فأحمد ولا تكثروا السحور والفطور وقت صيامكم فتحرمون الأجور إذ كل من ملأ بطنه طعام وأكثر الشرب عليه والمنام فإنه مع البهيمة استوى وفاته خير كثير وطوى sëriñ bi daal di leen taalibe ci li weesu di leen soññi ci li ci kanam ci taral weer bi ci jaamu yàlla ci xiif ak mar ak julli ay rakkaat waaye ci jaamu yàlla yi ci dimbali jaamu ñu néew doole ak ci sàmmanteeg col yi ñu bëgg ku ne di solo noonu ak foo mën a ne ak di jëfandikoo suñ biir ñu gën a wéetal te bëgg ko nii ñaan yàlla may ñu pas-pas bu wér ak wér bu mag ba mën a rafetal jëf li ñu ci digal te man ko boole sotti li ñu ci teg te jéem a saxal jëf bi la bàyyi tere gannaaw koor bi loolu sax mooy tegtale ne suñu koor yàlla mën na am ci gàttal bi laa doon ci turam te naan yàlla bu def am te wéral ba mu eggale yéen ci génn jéeg ci réew te mu ànd koog kilifa yoon te yàlla defal loolu yeneen kilifa yu gën yëpp te jubale kilifa yi xaare réew yëpp lu ci dëgg wala lu yëg ci man la waaye moom lu jub lu mag la bëggoon noonu man it moom laa yéewoon maa ngi ciy jégalu bu baax ak ci leneen lu mu mën di doon lu ma war a jël lu ma yëg ak lu ma yëgul ak kii kii ku mën di doon xadima al ahdu bil xatari am xadas moo xam ne tey yàgg na wala yàggul ni ko waxee i'tadir ala al xatari taala zamanu am qasur jiw te moom jégalu rek moo gën a góor moo xam ne yàgg na wala yàggul maa ngi jégalu ñëpp yàlla na yàlla boole jégal wassalaamu aleykum